parce que moom dama dégg dafa mën lépp. Ah da nga mën a lépp. Moom dafa mën lépp dama ko dégg. Noonu lay faa mi neex la rek. Pour nga retaat loo ma il faut nga neex. Mais moom dégg naa dafa. Ku neex la. Dafa neex. Ku neex pour ma reyamal il faut nga neex. May ñu benn balaa ngay may ñu benn rek waaw. Dama lay may ñetti paa yi doon concours nodd rek. Waaw waaw. Demal. Boobu xam na moo moo def lu bëri. Sinon yeneen dama for. Bon waaw paa yi dañoo ñëw ñu war a lii ñu war a nodd quoi ku war a jiite jàkka ji. Si jàkka dañ ko idogere bu bees. Mu am bambara am géwél am naar. Léegi nag bon naar bi lañ njëkk a woo ñu ne ko waaw Abdoulaye exil yow yaay naar bi yow yaa war a nodd Abdoulaye daal di exil. xam na moom yàlla naar yi yàlla da leen may accent ñu am arabe pare dégg ko. Abdoulaye ñëw allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar gars yi daanu leer. mais non mais kii moom mooy ñu jiite jumaa ji. Saa bi ne ko non xaaral ñaar yi des si ginnaaw. oui yaay yaay yaay. léegi ñu ne gëlal bi bon tu te prépare. yow yaay ñëw. mbay ne nam ñu ne ko yaa war a dugg si de. mbay daal di taxaw daal di dem si coulisse yi ne ah kii moo ma gën a jàng. gën ma am accent arabe. kii maa dellu samay maam. gëwale rek. mel ni man rek. mel ni yow rek. mu ñëw daal gars yi ne ko waaw Aïcha Mbaye yow la mu ñëw. allah waaw gëw bi daa mel ni man ma ngay def ay façon allah allah man ku ma ree ba jooy da ngaa neex agalil mais keneen ki bambara bi yow dama lay song xeex tey doo def tey fii ngay toog ba 11 bambara bi nag day naan yàlla daal di bët bi daa diis neexul baat waaye doole kese la mu ñëw xool gars yi taxaw rek mu xool ak situation bi kii te rek mu yëkkati yére bi allahu akbar allahu akbar comme que daal amul baay bu ñëwee rek yëkkati loxo bi xam ne doole ñëpp ko ngay wax ñu ne allahu akbar allahu akbar yaay na ko yaay noonu. ndax doole jee bare. kan moo mën a àggale émission bi. oui ba waaye nga ni gëyal man gëyal bee ma daaleel gëyal bi mu ñëwee man bi mu ñëwee lu mu def nga ni gëyal bi.